tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. xasida yàgg na fi waaye nag si ay xasidaam lañ soog a déggee xasida yu yëngal anbiya yi di yëngal malaaka yi buñ koy jàng loolu moom mosuñ koo dégg si yenn xasida yu dul ay xasidaam haajat xasaidiya xulubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya te damay wax ne bayit bi neex na loolu waaye li si gën a yéeme mooy inda rabbiya yi dafa ne xasaid yi dañuy yëngal xoli anbiya yi xoli yonent yi dañuy yëngal xoli malaaka yi fa suñu borom malaaka yi ña nga fa yàlla waaye xaside yi di leen yëngal nga xam ne màggaw yàlla ga ak teewaayam ga teewul bu ndiggee xaside yi ñoom yëngu jaayu kon bu ñu ko defee bisu mel nii bés boobu yàlla na mu am nag ñaari bayit si xaside Sëriñ Tuubaa yi yu ma bëgg bu ñu fi jógee ñun taalibe yi ñu xalaataat si dafa am ñaari bayit Sëriñ Tuubaa nañ ko jàpp te bu ñu jógee ñu xalaataat si ñaari bayit yooyu mu nekk yóbbalub sunni xasaayid bu ren bii sëriñ bi daa wax ne moom Sëriñ Tuubaa haraba min shi'riya iblisul marid wa bi xasaidiya yahtadil murid dafa ne sama xasida yi iblis ñemewu ko daw na sori ko daan na sama xasaay di dong it mooy li mën a gindi murid yi si la taalibe yi di gindikoo si la ñuy jube ci sama xasida yi ma gis nag ñun murid yi ñuy jàmbat ñaar ñuy jàmbat saytaane ak iblis sonal gum ñu sonal di jàmbat ak ñàkk jub ndax am na ko ñëw fan yi dama jàmbat ak njubadi si mbokkum muritam mu mbokkal benn koñ ñu bokk daayira mu ne am na ku am ak jafe-jafe soxnaam wax ko ngir ma dem lijjanti ko murit ba maanaa dem di fa waxal luy tax kooko yàqule te moom soxna si tas mu takk ko waaw léegi ñun su fekkee Sëriñ Tuubaa nee na xasaayid yi moo ñuy gindi si la ñuy jube te iblis ñemewul xasida yi ba pare ñun ñuy dëkk si jàng xasida yi suba ngoon te mënuñoo jub mënuñoo mucc seytaane lan ma waral loolu ñun taalibe yi mënuñoo jub mënuñoo mucc seytaane te fu ñu toll dëkk ci xaside yi suba ngoon loolu kenn ku nekk boo jógee war nga koo laaj sa bopp lan moo ko waral ñu jéem see indi ay tontu ndax moom lépp lu ñu ñaan yàlla defal na ko wajaxal tawaali fiya misla mursidi wa badani sax wa qalbi arsadi sama xaside yii na mel ni sayxul mursid sëriñ buy jubbantee di orienté yàlla nangul na ko kon su fekkee xaside yi mënuñoo orienté ñun mënuñoo jubbanti nañu seeraat suñu bopp kon ñu jagleel ko néegu yàlla bii lañ jagleel bés bi ngir ñun taalibe yi ñu làmb suñuy poos dajale suñuy hàddiya jox ko maanaam jokkoo bi ñu dajale ko ñoom it jëbbal ko suñu Xaamidu Mbàkke mu def ko si liggéeyu jumaa ji te nag gis nga jumaa benn nit bu ko yàlla man loo yow képp war nga koo mën a liggéey ndax yiw bi si nekk waaye soo ko mënul ndax sañ néew doole boo gisee fu ñu koy liggéeyee loo am war nga ko génne lépp def ko sax warta des ngeen ngi mbindéef moo wax ni man bana lillaahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna képp koo xam ne tabax nga ab néeg fii si kaw suuf nga tabax la ko yàlla muy jàkka wala muy jumaa yàlla tabaxal la ab néeg sa aljanna kon loolu képp ko man sax tey kenn war nga koo def boo ko mënul nag te gis mbooloo mu koy def loo mën wut a des war nga saa jàpp
yonent bi nee na ahabul bilaadi ilallahi masajiduha suñ borom li mu gën a sopp si kaw suuf sii lim si gën a bëgg mooy jàkkaam yi jullikaayam yi jumaam yi mooy li gënal yàlla si kaw suuf kon loolu ñun ñëpp war nañ ci góorgóorlu fi may jeexale nag sama kàddu ngir joxe kàddu gi mooy lu xewoon la diggante ku baax ku tedd muy Sëriñ Tuubaa ak ku baax ku tedd di Sëriñ Muhammadinil Mustafa al Karim Mbàkke doomam ñaar ñu tedd ñooñu nag la doxoon seen diggante daa bëgg a nettali Sëriñ Moodu Moustapha dafa bind Sëriñ Tuubaa ab leetar boole si hàddiya te wax na ne hàddiya yooyu la sëriñ bi mujjee nangu déglu leetar bi mu ko bind dafa ne moom Sëriñ Moodu Moustapha bismillahi rahmaani rahim tubtu ilayka tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala nafaan dafa ne yow sama sëriñ maa ngi lay tuubal tuubub jaam bu ñàkk solo ab tooñkat bu mënul boppam dara yaakaar la yow dong c'est fekk lor ak xëccal ko njariñ daan ne ko waxat jaaltu fi yaddi alxaamili maa fi suurati alxadri xaamidan wa shaakiran da ko ne xale bii ma jox maanaa sama addiye sama lettre bi booy naa si addiye joo xam ne mi ngi tolloog la nekk si suuratul xadri inna anzalnaahu addiye ji ma ko joxaale noonu la toll ngir santale ko yow Sëriñ Tuubaa daan na ko nag wala arju si waaka man Moodu Moustapha day yaakaaruma ku dul yow fi dunia wal axira adduna ak alaxira wala takilni ila ahadin te bul ma bàyyi ak kenn téyel ma sa bopp Sëriñ Tuubaa jàng leetar bi daan ne Omar Gueye moo indi woon leetar bi taalibe si Moodu Moustapha la mu ne Omar Gueye junni bi la jox ana junni bi mu ne ko junni baa ngi nii Mbàkke muy addiyee ji mujjee nangu doomam si Moodu Moustapha jox ko Sëriñ Tuubaa tontu ko na ko nangu naa addiyee ji waaye dama laa bëgg leeralal yow Moodu Moustapha addiyee yan njariñ la mën a indi ndaa la bëgg a leeralal li tax ma koy nettali nag mooy ñu gën a góorgóorlu ñun murit yi si joxe addiyee bu njëkk murit ko amoon pësté bu joxe addiyee la waaye léegi sëñ bi day waxaat ñu ne tekki rek xaw ma la ñuy xaar nag kon nañu fàttaliku lu Sëriñ Tuubaa waxal boppam si addiya dafa ne si Moodu Moustapha al hadiyatu tajzibul murida ila saada yow Moodu Moustapha maa ngi lay xamal ni addiya day xëcc ab murid jëme ko si ak texe waaw ndax bëgg ñoo texe ah kay bëgg nañoo texe kay jërëjëf Baye Fall ok Baye Fall ñoo njëkk a joxe bëgg nañoo texe kay waaye wax lu wil maqaamaat addiya day xëcc ab murit yëkkati ay maqaamaam mu gën a kawe day yokk darajee murit addiya waaye wa kasaratil maali ak bëri alal xam nga mbokk taalibe yi fa dañu fay dugg di ñaanlu jamono ji daan metti dama tëju na fa naqari nangam ak nangam ñàkk a joxe addiya rek ah Sëriñ Tuubaa ko wax nee na ba joxe addiya da ngay bëri alal waaw su fekkee yow bëri woo alal kon xoolaatal sa bopp ak addiya noo def ak joxe addiya waaye wa tuulil umri nee na addiya day tax a gudd fan boo ko day joxe day tax a gudd fan waaye wa mahabbati naasi ilayhi booy joxe addiya nit ñi dañ lay bëgg da ngay am cofeel si nit ñi waaye sabaqul aqran da ngay jiitu sag maas addiya képp ko ñeme di ko joxe yaay raw sag maas wa adami ru'yatil malakayni ak ñàkk gis ñaari malaaka yi booy joxe addiya Sëriñ Tuubaa nee na soo duggee si bàmmeel doo gis munkar ak nakir doo leen gis waaye wa soxna jawaasi ala siraat booy joxe addiya sa jéggi siraat dafay gaaw day jékki-jékki rek ñu seen lu melax jàll fekk yow la
ndax addiye di nga daan joxe kon ma bëggoon si waxi Serigne Touba ji mu wax ko Serigne Modou Moustapha doomam wax ko si addiya ma indi xaaj bi mu des xaaj bi ma bëggoon ñun ñi fi teew ñépp nag laa wax bàyyiwuma kenn ku nekk nga lamb sa poos la nga mën nga jox ko daayira jokkoo bi ñu boole ko seen dajale yi ñu dajale suñu àggee ñu jox ko sëriñ Hamidou Mbacké mu defal ñu ko si liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii ba mën a ànd ak jàmm nit ñi mën tax amee yaakaar si moom ba ànd koog moom kon am naa benn Baay Faal bu ñëw joxe léegi 2000 man it maa ngi bëgg a génne ñu mën a laaj foofu ñu laaj kenn ku si nekk nga jéem a dajale ñu fexe suñ jumaa ji àgg ak jàmm jumaa ja xaalis la soxla ndax fi mu toll nii daanaka lu xaw a jege 5 milliards moo koy liggéey du ay caaxaan waaye Sëñ Muntaxa waxoon na ma si gémmiñam ne yoonu murid day lépp lu fi àgg taalibe yi ñoo ko àggale si seeni dërëm ak seen ñett dërëm kon suñu ñett téeméer yi ak suñu téeméer yi bu ñu ko xeeb bu ñu ko dajalee te tëw a bàyyi su yàggee li ñu bëgg danañ ko am kon loolu laa bëggoon a indi ngir ubbee ko jataay bi jox Seydi Mas'ud mi nga xam ne ñépp xam nañ xam-xamam waaye xam taxawaayam si yoonu murit muy jàngalekat bu mag si di ko teg ci loxo sëriñ Hamidou Mbacké Murtada mu jottali ñu ko suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom mooy ko wér ba naal yi mu naalal yoon wi ak sëriñ bi ak lislaam suñu borom mottali ko suñu wax nag du gudd xëy na aada la ak xër bi nga xam ne waa Jokkoo dañ koo xër ñun bu ñu waree ibbil sëriñ Alassane Jaxate mi war a waxtaan dañ koy lay taayal rek wax sabab bi ndax li ëpp solo sëriñ Cheikh Bamba Sylla wax na ko ñu ciy delluwaat mooy soññ bi mu sonn mbooloo mi yépp ci ñu jàpp ci liggéey bi ci ñu dindi ci seen poos def ci jox Jokkoo bi ñu jox sëñ Amidoun mu def ko ci jumaa ji sëriñ Alassane Jaxate dina ci ñëw man nag bu ma jëlee kàddu ginnaaw sant yàlla damay fàttali ni 2008 la lu mel nii tàmbali woon ci Ndar moo tax sëñ Adama Camara Ibrahima Thiam yàlla na leen yàlla sàmm waaye sama mbégte bu li gën a rëy ci teewaay bii boroom xam-xam yi ñëw ginnaaw bi ñu nuyee sëriñ si suñu kilifa yi nga xam ni sëñ Amidou Mbacké sëñ Moustapha ak ay rakkam ak ay mbokkam yi fi nekk sëriñ Sidi Mbacké boroom xaas ak ñi fi teew ñëpp mënuñu lim dañ leen di nuyu ziar leen jox leen seen wàccuwaay sëñ Bamba Sylla sëñ Alassane boroom xam-xam bu teewee ci jotaay dafay dalal xel waaye dama am kontaan bu rëy tey wallahi ala ma aqul wakil dama gis benn sëriñ bu doon jàng léegi ginnaaw bi ma déggee njàngum kawin liyal yawma nasran azza mawlaaya mooy xasida boo xam ni bu xatul woon daañu ñaan sëñ Bamba Sylla mu firi ko waaye dafa xat ñu déggaat beneen jàng boo xam ni ci ki ko doon jàng lay ñëw mooy sëriñ Cheikh Sarr man duma jay kenn sëriñ Cheikh Sarr may bëgg nag waa Ndar sëñ Cheikh Bamba Sylla sëñ Alassane Jaxate Ndar bii kat xéewal su ma da ko fi def sëñ Abdoulaye Bamba Sarr yàlla na ko yàlla may wér moom moo yar sëñ Cheikh Sarr mi Cheikh Sarr mi juróomi at maa ngi koy topp déglu naa ay waxtaanam gis naa taxawaayam ci lislaam gis naa liggéey bi muy liggéey Sëriñ Tuuba moo tax bu mu ko déggee mu rajas jàng saana ilaahi bil munaajihaati ak daaj bi mu ko jàng ma ni Moustapha Diop kii di jàng de boroom xam-xam na ma ni ko haada min al ulama al maxfiyin man du ma jay nit ndax yonent bi moo ni iyaakum wa tamaadox fa innahu dabax Cheikh Bamba Sylla mi ci ñi gën a dégg balaaxa ci kaw suuf la bokk balaaxa xam nga ne mooy balaaxa rhétorique Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko tàggatal ay boroom xam-xam
moo tax jotaayu alquran ak xasiida bu ci ay borom xam-xam teewee dafay dalal xel liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bii rawatina mission bii nekk suñu kanam mooy jumaa ji waa Jokkoo am xalaat ni bi sub ren kat dañ koy jëmmal ngir liggéey bu rëy bii ci njiitum sëñ Amidou Mbàkke ci ndigalu sëñ Muntaqa xafizahu llahu wa raa dañ koy jagleel bis bi tey loolu moo andi lii kon may dénkaat waa Ndar sëriñ Cheikh Sarr sëñ Cheikh Bamba Sylla yàgg naa koy wax bi mu ko njëkkee dégg ma ni kii moom du lu tax moom du jàngale ci dëkk bi mu nekk ndaw boo xam ni sëriñ Amidou Mbàkke maa ngi koy dénk comme que yaa fii suñu kilifa sëñ Cheikh Sarr mii minal ulama man du ma waxantu te ku amal njëriñ yoon wi la ku amal njëriñ lislaam la bokk na ci ñi sëñ Muntaxa tànn ren ñu dem aji Makka ren la mus jël avion ren mu nekk ndaw shaabun aalimun wariun moo doon rajas léegi di jàng mu ni daf ñuy nax rek yoonu sëñ Tuubaa noonu la mel est-ce kuy jàng wala fal wala kuy jàng xasiida nga jàppe ko ab jàngkat rek fekk min al kibaar kon yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko te nag ku ñu yar la ndax ku am kilifa la ku sëñ Abdoulahi Bamba Sarr nekk sa kilifa sëñ Abdoulahi Bamba Sarr yaru ci keppaaru sëñ Mat Lamin Jóob Dagana imaamu Njaaréem nekk ak moom hôpital ba mu wàcc liggéey soxna Fat Ja mu sëñ Tubaa yar la nga nekk biir Ndar di fi nokkee loolu sagu Ndar la kon jumaa ji bu ñu tiit sëñ Bamba 5 milliards benn taalu bi mën na ko liggéey waaye liggéeyu sëñ Tuubaa moo demee noonu sëñ Alassane dina ci ñëw sëñ Cheikh Bamba leeral na ko ñun ñëpp xëy na sëñ bi ci mbaaxam rek daf ñu bëgg yóbbaale rek waa Jokkoo bu ngeen soññee nit ñi ci liggéey bi da ngeen bëgg nit ñi demaale ci rek sëñ Tuubaa daa mbiram daa sotti ba noppi xëy na ku bëgg defaru rek moo ci sof ku bëgg defaru moo ci sof kon sëñ Amidou yàlla na yàlla may wér yow it ba li ñu bëgg inauguration bi ñu fekkee ko ñun ñëpp sëriñ Muntaqa fekkee ko yàlla ñu ko yàlla defal sëñ Alassane Jaxate duñ ko présenté ci borom xam-xam yi la bokk ci ñi ñu yar la bokk ci ñu fonk l'islam la bokk ci ñu am kóllëre la bokk ci ñu xam li sëñ Tuubaa jàngale la bokk moom moo ñu fas yéene soññ léegi waaye bu ma waxee ba noppi te waxuma ci sëñ Bamba Sylla day doy waar wax naa nag balaaxa la mën waaye borom xam-xam la moom it te ko amal njëriñ lislaam la ñooñu nag bu ñu leen amee ci pénc mi ñuy sumb liggéey bu toll nii liggéeyu Serigne Touba kon waa Ndar la ñu gën a soññ rek kenn ku nekk ambassadeur fa mu nekk ngeen soññ kuréel yi ngeen soññ jigéen ñi ak ndaw ñi ñu xam ne seen defaru moo ci nekk Serigne Touba daraam tuuti wut te nag bërëb bii bëgg nañ de incha allah mu bokk ci bërëb yi nga xam ni bërëb bu Sëñ Tuubaa lay bokk te nag bërëb bu Sëñ Tuubaa gis ngeen barki démb waa Hizbut Tarqiyyah la ñu inauguré Touba te noonu lay demee fu ne gëm naa ne Ndar tamit du jaas barki démb Ibrahima Thiam dafa am ku fi ñëw du ma tudd turam ci kilifa réew mi la bokk mun ma daa rek Ibrahima Thiam mun ma gëj naa ko gis baayam sama kóllëre baay la woon ëpp na juróom fukki at ci Ndar yi dëkkoon noor la bokk Ibrahima Thiam xam na ki may wax mu ne tali ma lu rëy mu ma Ndar daal doy na waar daa am ñu baax làqatu kon ñun yàlla nañ ci bokk yàlla bu puso bi réer ci suñu loxo 2008 Adama Camara bi ngeen di tàmbale ba tey wax dëgg yàlla ni ngeen di doxalee dara fet na kon sëñ Amidou ñaanalal waa Jokkoo bi nga ñaanal taalibe yi nga ñaanal ndaw ñii ak seen yéene ba li ñu naal mu mot ñu fekke ko ñun ñëpp mu doon ndamu lislaam sëñ Tuubaa am na ndam ba noppi mu doon ndamu yoon bi kon ñu ngi jox kàddu gi sëñ Alassane di jéggalu ci gudd bi dañooy wax ak xol rek ndax bi ma déggee sànq Cheikh Sarr jàng dama ko gëj a gis sëñ Amidou dama gëj a gis sëñ Cheikh Sarr juróomi at gisuma ko wala juróom-benn at dama daan déglu ay jàngam ak waxtaanam ci xam-xam man nag dama bëgg borom xam-xam te moom mu nekk ndaw lool mu nekk kuy défendre l'islam défendre yoonu sëñ Touba ci bërëb yu bëri ak ni mu làqatoo nag ma gis ko muy jàng rajas saana ilahi bil munajihaati ma xam ne la mooy wax
ma ni ki borom xam-xam la yàlla na ko yàlla sàmm ngeen baal ñu. moom li mu yor lépp ñëpp ko bëgg loolu kon dikk na kon ci salaatu bi mu waxoon bu dee tagg bi mu wax ci bi sikkiri mat salaat yow bil mat yi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa mathu nabiyul karimul xali yakuful xanaa wa ridaa wal fudoo nee na tagg yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam day dàqal nit ki coono kon bu ñu tollee ci jamono boo xam ne ni nit ñi dañoo yaakaar ne dañoo sonn nañ sëgg ci xasida yi rek léegi ñu tàqali ko coono te sellal ko day dàqal nit ki tam li ñuy tuddee alkande war rida wal fudoo ak gàcca nee na doo am gàcca doo am alkande te doo sonn nee na tagg yonent bi xoolal tagg yi Sëriñ Tuubaa def nag ci biir xasida bi tey yu safi fu aadan xaraahul asa nee na day sellal sa xol musal dindi lépp loo xam ne nii tër la lu nekk ci sa xol mooy li si Ahmadu Bamba si la doon wax te waytloo sada wa salaamu tubon day dindi gàkk-gàkk yeeg xumaag-xumaag yi nekk ci xolu nit ki te da koy dàqal ak lëndëm kon kay xanaa xasida yi moom mooy texe goo xam ne ak texe di ci topp ba ilaa yoon diin loolu la ñu Sëriñ Tuubaa fàggul ci xasida yi bu loolu amee it nag sëriñ bi yéeni bu ñu yéeni cër bu rëy ak xam gi mu xam ne jamono dana indi yu bari yu wute woon ak ay jamonoom ak ñi mu nekkaloon mu wëlbatiku nag jàkkaarloog boromam tabaaraka wa taala ñaan ko nag lu doy waar ci biir xasida yi ne ko dama bëgg nga defal ma ko ci ndax mbooleem ñun taalibe yi yëpp kenn ku nekk tey yaa ngi naan ak a neexoon ma fekkee jamono yi Sëriñ Tuubaa ba def nangam ak nangam comme ñi ko diw defee ñun ñëpp loolu suñu ngirte la luñ bëgg la kenn ku nekk yaa ngi yaakaar ni ma fekkee woon jamono yi Sëriñ Tuubaa maanaam même boo amee pas-pas ba mu amoon moom yóbbul na la ko Sëriñ Tuubaa fàggul ñu nag ci ginnaawam loo xam ne defal ñu ko ci biir xasida yi ñun buñ ca moyee te góorgóorlu ci te sellal ko te teg ko ci njàngaleem lislaam mën nañ caa am la ca mag ña amoon ndax mag ñi bi ñuy gàddaay di fekk Sëriñ Tuubaa lenn rek lañ bëggoon mooy jàngoon nañ ñenn ñi ba am xam-xam baaxoon nañ ndax saxoon nañ ci jaamu yàlla waaye dañoo bëggoon ku leen tàggatal seeni cër ba nga xam ne nii maanaam iblis bi nga xam ne ab dogaale kat la dutu leen mënal dara beneen bi it bëgg nañ ku leen yóbbu ba yéegi leen ci seen borom mu yóbbu seen ruur ci suñu borom tabaraka wa taala Sëriñ Tuubaa lan la ñaan boromam ci xasida yi mooy wajxal isaaraati ka sayxi tarbiya waaye wajxal xibaaraati ka sayxi tarxiya dafa ñaanoon boromam ne ko dama bëgg junj yi ma xam ne moom laay def ci sama biiri mbind nga defal ma ko mu mel ne taxawaayu sayxu tarbiya nga xam ne képp koy jëfandikoo même bu xamut man li may wax waaye mi ngi sentir junj yi may junj rek nee na junj yooyu na mel ne ci moom sayxu tarbiya na ko yar ba mel ni ci ay cëram bëgg mu mel tey samay firiin ku góorgóorlu ba man koo xam nee na mel ne ci yow sayxu tarxiya muy sëriñ bi nga xam ne da ngay dem ci moom pour mu yéegale ci suñu borom tabaraka wa taala gis nga bi ko suñu borom mayee ba mu yëg ne may na ko ci la sëriñ bi bind nag daan ne kitaabati xaaimatun maqaama sayxu mu raqin yahubul maqaama bi mu ko mayee ba mu téye ko ci la doolay jàllale information boobu nag daan ne samay xasiida nag léegi dafa taxawaayu yor maqaamam sayxu mu raqin muy kiy yéege ni yóbbu nit ñi ci kaw suñu borom tabaraka wa taala gis nga bi mu demee nag ba am ñoo xam ne dañ koo dund ci nekkub sëriñ bi ba mu gis fi leen xasida yi yóbbu ci la sëriñ bi wax ne daal ne man sama xasida yi kat damaa jàppoon ne maqaamam sayxu mu raqin la am waaye ndekete suñu borom rafaatale na ma ci sax lu kawe lool mu daal di binda daal ne kitaabati faaxat suyooxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyooxu tarxiya nee na sama xasida yi kawe na taxawaayu sëriñu tarbiya ak mboolem yu yëpp yu ci nit mën a góobee ak sëriñu tarxiya moo tax mu wax ne xattiye yuusilu muridu tarbiya sama mbind day wommat murid bi nga xam ne dafa bëgg ku ko tarbiya fan la ko jëmee li sil jalaali te suñu borom tabaaraka wa taala wa muridu tarxiya ak murid bi nga xam ne moom daa bëgg ku yéegi ca borom kon ñun nañ xam lan la ñu sëriñ bi fàggul ci xasida yi kon jotaay bu mel nii yey na ci ñun jamono bu nekk ñu di ko taxawal mu tegatte ne jàng nañ ko fi léegi ku wasilu aqlaami ilalaahi haabidan bila xalwatin li Seex Bàmba si la waxoon laay wax gis nga bëy woowu li ci Sëriñ Tuubaa wax ku wasilu aqlaami ilalaahi haabidan bila xalwatin loolu moom neex na ndax ñun ñii ñoo ko moom waaye wallaahu abqaa kamaa abnaa moo ko dàq
wala mu ab xamaa ax naa mooy yàlla daal ku mën a mbakkar feggul ab jaamam la ku mën a mbakkar feggul ab jaamam la xoolal li mbakkar feggul Sëriñ Tuubaa ci biir ay xasidaam mooy ku mooy ci xasida yi wommat la ci lu dul léegi yépp di tëji wallahu ab xaa yàlla mën naa dencal ab jaamam kamaa ax naa comme ni yore lu dul jeex kon Sëriñ Tuubaa suñ borom moo ko dencal loolu ci biir ay xasidaam loolu kon mën nañ ko yóbbuloo sox ko ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Abdou Bamba si la waxoon na ko mu mel ne nag dañu wax ne jotaayu tey bi dañ cey jokkoon nag ñun taalibe yi nga xam ne suñu yaakaar génnul Sëriñ Tuubaa ñu nekk ci barab boo xam ne barabu Sëriñ Tuubaa la suñu rosot wax na ko léegi toog fekk njabootuk Sëriñ Tuubaa jot ndigalul Sëriñ Tuubaa ci maanaam sëtub Sëriñ Tuubaa léegi ñun kon nan lañ war a def ndax dégg ngeen li ma wax ñun taalibe yi nga xam ne yaakaaruñu tutub Sëriñ Tuubaa nekk ci barabub Sëriñ Tuubaa jot ndigalul Sëriñ Tuubaa ci sëtub Sëriñ Tuubaa ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa ñun nan lañ war a def ak lu ñuy xaar xanaa futteeku rek def ña mag ña fekke woon taxawaayu jumaay Njaare ak taxawaayu jumaay Tuubaa nañu defoon mooy joxe woon seen alal ba mu jeex joxe seen jëmm joxe seen temps bi yépp noonu lañ defoon ñun nag dañoo toll ci jamono boo xam ne laajuñu suñuy jëmm amaan laajuñu suñuy temps amaan alal ji la ñuy laaj te loolu alxuraan dañu koo waxoon alxuraan waxoon nañu ne yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min hasaabin alimin yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla ba ma nangul leen seenu gëm ndax du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ne muy commerce boo xam ne su ngeen góorgóorloo ba wane ci seen bopp yàlla mën na leen a musal ci mbugalam mu tar moomu ngeen di xam ne moom ngeen di dégg ëllëg yawmal xiyaam loolu waxi suñu borom mu mel ne ñun ñëpp dañoo daw ñëw ne ko ah kay yow yàlla suñu borom loolu bëgg nañ koo xam bëgg nañ xam commerce boobu ba ñun ñëpp buñ xëyee ñu daw jëm ci mu ne tu'minuuna billaahi da ngeen di dëggal gëm di ngeen gëm seen borom ba lépp luñ leen woo ci yàlla du ngeen ca sikk sàkk da ngeen di daw jëm ci wa rasuulihi ngeen pratiquer itam li yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam andi ci am njàngale kon ñaar yi faaw mu am la cay topp ñu door ko mën a nangu mooy da ngay gëm yàlla am tawhid ju mat sëkk waaye nag nangoo pratiquer l'islam muy li yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam andi su ngeen ko defee ba pare wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum ngeen jihaat ak seen bakkan ak ngeen jihaat ci yoonu yàlla ci seen alal ak ci seen i jëmm mu mel ne lii nga xam ne mooy néegub yàlla bii nag wa tujaahiduuna fi sabilillahi lim laaj tam mooy bi amwaalikum wa anfusikum suñ alal ak suñ jëmm moom la ñu war a yëkkati def ko ci néegub yàlla bi yàlla ne saalikum xayrun lakum man yàlla mi leen bind sàkk yiw yépp sàkk barab yépp lii ma leen digal ni bu ngeen ko defee moo gën ci yéen in kuntum ta'lamun bu fekkee ñu am xel ngeen tey jéem a xam dara lii bu ngeen ko defee moo gën ci yéen yàlla mënoon naa yem ak ñun foofu waaye bëgg ñoo soññi moo tax mu wax ñu ne ñu bu ngeen ko defee sax kaay leen ma wax leen ñu leen di mën a fekk muy yaxfir lakum sunuubakum dama leen di jéggal seeni bàkkaar wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar ma wëlbatiku tàbbal leen ci àjjana ja nga xam ne ay dex ñooy daw ci kaw suufam wa masaakin tayyibatan tey ci barab yi gën a tey muy résidence yi gën a riis ci àjjana nee na foofu laa leen di yóbbu ci fii jannaatin adnin mu ne xanaa saalikal fawzul asiim lii xanaa mooy texe yi gën a màgg mu bu ngeen ko defee rek lii da ngeen ko am loolu nag moom la maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina déggoon ba ñu wootee jumaay Njaaréem ak jumaay Tuubaa moom la maam Cheikh Issa Diène déggoon ba ñu wootee jumaay Njaaréem ak jumaay Tuubaa moom la Serigne Mandoumbe déggoon bokkoon ci magi Serigne Touba moom la Serigne Darou Assane Ndiaye déggoon ak mbooleem ñi àndoon ak Serigne Touba ci jamono jooja ñun ñii itam nopp boobu rek la ñu war a am kàddu googu la ñu war a dégg ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toog ak ndigal lañ joxe ñun ñëpp ñu foog jëm ca lool. alquran waxoon nañu ne jënd naa ci jullit ñi maanaam seen alal ak seen bakkan fay leen ko àjjana inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna kon ñun nañ xam ne suñu yitte yëpp dañ ko war a jihaat ci yoonu yàlla waaye jaar ci néegul suñu borom bu màgg bi tabaaraka wa taala tawfeex jiñ ci am nag muy ndigalul Sëriñ Tuubaa ji ci rax ndax mënoon nañ koo def te duñ ci am ndigal lool waaye bu ndigal loolu ñëwee it ñun obligatoire la ci bépp taalibe murit bu taxaw ci kaw suuf
bu ndigal li jibee loolu maanaam farata force la ci yow nga def ko ndax yaa ko jaayante woon sa diggante ak Serigne Touba te bu loolu jàllee itam Serigne Touba ñaaxoon nañu ci saa suñ xëyee ñuy xëntewoo ci di def loo xam ne nii day jëm ci jullit ñi comme ni mu ko doon defee moom Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waxoon na ci biir Masaalik ne bu ëllëgee yow man xeyam ba jaam ñëpp teew am na wootekat buy ñëw ginnaaw bu jëlee siraat gàcc ko ci jaxanam wàcce jant bi ba yuur doomu aadama yi di xet ñëpp tiit am na wootekat buy ñëw boo xam ne benn kàddu dong lay am bu yuuxoo ba ñëpp dégg ko danaan ana ñi daan liggéeyal jullit ñi te yàlla tax waxiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal wara jawaabil xuma wal xuma naada munaadin ay na ahlul xidma lil muslimina nee na ñooñu lay woo ñi daan liggéeyal jullit ñi te yàlla tax bu boobaa ñi daan liggéeyal jullit ñi ñëpp dañuy am puissance wuyu ko dañ koy wuyu fa ajaabu ajmahina ñëpp a koy wuyu kenn du échappé mais ku ci bëggutoon tam loo ci bëgg a bokk tam doo am kàddu ko wuyu ko bu ko defee lu mu leen di wax fa yoomaroona lil jinaani musrahin yéen jaar leen nii ci lu gaaw ngir wuyu seen borom ci àjjana ji gën a màgg bi an yuqaalu lahum indal janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna yéen moom jaar leen nii ngeen dem àjjana taxawaayu yowmal xiyaam yii yéen taxu leen koo jóg bokku leen ci ndax yéen a nekkoon ci àdduna di liggéey ngir jullit ñi Sëriñ Tuubaa moo tax mu ñaanoon ca xasidaam ginnaaw bi ñu digalee ne faq dimhum turran li wàcci laay kon maa ngi leen di digal ngeen bépp jullit bu ngeen gis wala lépp jullit luñ taxawal na ngeen gis na ca seenu njàpp def moo tax mu ñaanoon wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma maa ngi lay ñaan yow sama borom man Ahmadou Bamba nga xiirtal ma ci may liggéeyal jullit ñi Sëriñ Tuubaa ci loolu la ñu woowoon ngir jullit ñi liggéeyal jullit ñi te néegu suñu borom bii ñu taxawal xam nañ ne dañ fay taxawal pour liggéeyal jullit ñi kon ñun war nañoo samp suñu xel yokk suñu góorgóorlu daw jëm ci néegu suñu borom bii nga xam ne dañoo am tawféexi def ci suñu ñaq waaye am jagleeg nag ndigalul Sëriñ Tuubaa wàcc ci suñu kaw ñu war koo jëme ci néegu tedd boobu wax gi ma wax ne bépp murit bu dégg ndigal li wala ñu nettali la ko obligatoire la ci yow nga jël sa addiya di ko tàbbal ci liggéey bi loolu ñoo ko fasante woon ak sëriñ bi ci tënk rek ngir gàttal jotaay bi ñun ñii ñëpp ak ñi ñu jiitu woon ci wooteb sëriñ bi ak ñi war a ñëwaat ci suñ ginnaaw ñun ñëpp ci benn baat la sëriñ bi yëkkatee woon ca Mbàkke Kajoor woo ñu ci ñun ñëpp ñu wuy si ko ñun ñi amu ci kenn koo xam ne sëriñ bi dalaa woo yeesalaat baat boobu ci yow ña jiitu woon fekkee woon jotaay ba ak ñi dox ci diggante bi ba ci ñun ñii di teew ak ñi war a ñëw benn baat ba sëriñ ba waxoon ca yor bu ajjuma ba ca weeru koor wa ginnaaw bañ defee laylatu xadr ba bët set ñun ñii ñëpp loolu moo ñu booleeg sëriñ Tuubaa ñun ñii ñëpp baat boobu moo ñu tàbbal ci wuy si muy wuy si sëriñ Tuubaa moom sëriñ bi lan la waxoon ba mu waxee la muy wax ca daaraam ba pare wax kook ña fa nekkoon lañu ci boole ñun xam nga mooy lan wa maa araada maa arat naa fal yasir bi sayri naa wala yàqum bi amri naa ñun ñëpp loolu ñu dugal man Ahmadou Bamba daal li ma bëgg képp koo xam ne nii mooy sëg bëgg digal naa la nga topp sama tànk te sax ci sama ndigal kon ñun bu fekkee bëgg li sëriñ bi bëgg moo ñu indi ñun ñaari tànk taxawaay rek lañu war a am muy topp tànkub sëriñ Touba ak jëfi ndigalam topp tànkub sëriñ Touba nag weesuwul njabootuk sëriñ Touba gu nekk ci sunu kanam fu ñu teggee seenub tànk ñu teg fa sunub tànk weesuwul tam fu ñu joxoñ ci jox ñu fa ndigal ñu sax ca loola képp ku noppee def ñaar yooyu yaa ci boole sa bopp waaye sëriñ Touba boolewu la ci wala xiyaasu billaah loolu moom mën naa leer ci ñun ñëpp moom gàtt na yomb naa leeral tey ni mu leere ci sama bopp wóor na ma ni mu leere ci seeni bopp ko gën a leer loolu moom leer na ma naññi moom amut lu ñuy laajte waat topp sama tànk sax ci sama ndigal moo taxoon Sëriñ Tuubaa dafa setaloon boppam ci suñ digganteek moom ñu nit war nañoo fexe ba setal suñ bopp ci suñ digganteek Sëriñ Tuubaa nan la setale woon boppam bi kër ji bare mu xam ne yu bari dana xew mu ne déet def leen ndànk man ci lii laa leen woo yetti buum laa leen jox ngeen takkoo ko pour ànd ak man ci lii ma leen woo ku ko wuy si woon rek da nga ne man d'accord naa nekk murit saadix ñun ñëpp loolu ñu ci dugal
wooteem ba ña ko nanguwul woon dañoo demoon ña nangu woon dañoo toog ñun ñii nangu dañ cee ànd kon ñun dañoo nangu nekk murit saadix sëriñ bi ne def leen ndànk nag murit saadix moom pour nga mën koo doon faw nga consulter sa bopp ba xam màndarga yi tax nga mën koo doon daje na ci waaw wala déet sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaxatun nasamtuha xaw faxtiraar jooju nag moo mat a bàyyi xel sëriñ bi nee na dama ko way bindal leen lii tax nga mën a nangu ne yow murit saadix nga te li ma ci jublu mooy damay bañ ko yaakaar ne ci la bokk te fekk bokku ci te loolu ñun ñëpp nag war nañ cee jóg moom jàpp ne yaa ngi ci te fekk nekkoo ci moom loolu dara jëru ko te xaw faxtiraar te mooy as-sidqu fi mahabbati sayxi abad sumam tisaalu amrihi hay su warat mooy da ngay dëggu ci bëgg gi nga bëgg sab sëriñ ba doo ko yemaleeg dara mu fees dell ci sab xol ba dara dutu ca xaj nga lay taayee lépp nag suñu borom ak muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam akum njàngale waaye nga topp ay ndigalam ci jant boo xamee ni nag ndigal jib na waaye léegi ndigal jib na ñun jaayante rek moo yey ci ñun jaayante rek moo yey ci ñun wa tarkul ixtiraali mutlaqan walaw bi baatinin alay fi ma qad raw loolu nag daa mel ne waxtoom ñëw na wa tarkul ixtiraali léegi sëriñ bi day joxe ndigal am ku naan sëriñ bi de wax na ne waaye damay xaar ba nàngam sëriñ bi nee na déedéet loolu bukkul ci sarti murid saadix wa tarkul ixtiraali bu ndigal jibee bu fa nekk naan damay xaar ba nàngam wala ma def nàngam nee na walaw bi baatinin donte ci sa biir xol nga koy wax sax nee na soo ko xasee def yow manqué nga ci benn sart yi ci sarti murid saadix yow yaa limaale sa bopp waaye sëriñ bi limaale wuttu la kon loolu nañ ko bàyyi xel wa ma huwa salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari sëriñ bi joxe na ndigal sas na waa Ndar ne leen seen yitte na nekk liggéey bi lépp lu waaye di yëkkateeti di ma ko jëmee ci man jox naa ko ndigal mu defal ma ko ca liggéeyub sëriñ Tuubaa ba nekk ca Ndar waa ana murit bii taxaw naan sëriñ bi wax na loolu waaye man naa dem Touba yóbbu sama addiya waaye naa dem Touba defi nàngam léegi wa ma huwa salabul ixtiyaari kon da nga koy dindi ndax nee na la woon bul tànnal sa bopp tànn gi dindi ko ci sa bopp bul am sa xalaatu bopp jëlal lépp delloo ko sëriñ bi defal nim xalaate toppal lim wax jëfeel nim la ko waxe ngir rafet njortu gi ngay am ci moom kon ñeent yi bu dajee dafa feddliwaat ñun li dëxëñu waale ci biir ndigal la ñu jox ndax ñun wane nañ ne ñun Sëriñ Tuubaa rekk moo nekk ci suñu xol moom lañ bëgg dëggu nañ ci bu ndigal jibee dañ ko war a jëfe waruñu faa nekk di ko xaarale waxtu te it waruñoo am geneen tànn gu bokkut ak gi ñu sëriñ bi tànnal loolu moom na leer ci ñun ñëpp kon ñun moom ñoo takkoon buum ci suñ baat dem wuy ji sëriñ bi ne ko woote bi nga woote nangu nañ ànd ceeg yow ci ni nga ko bëggee kon sart yi ñu tegal ngir ne mooy wane mu boole ñu ci ak njabootam ba yii ñu tuddoon yëpp ci alxuraan ak xasida man ñoo fekk si loolu ñeenti sart yi ci la bokk te ñeenti sart yooyu yëpp nag dafa mel ne dafa feeñaat ci liggéey bu tedd bii nga xam ne moom lañ teg ci suñu kanam ñu am ci yaakaar lool nag ci ne suñ ci amee pas-pas ak góorgóorlu ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa danañu ci gàttandoog lu kawe suñ njort loolu moom nattabli wuñ ko ndax bépp liggéey bu mas a sumbulu mag ña ko yoroon ak ña ko yoroon bañ ca wanee pas-pas ak pëstéef Sëriñ Tuubaa fekke na leen caag lu kawe seen njort ci maanaam Masaalikul Jinaan ji mujj a am te ñun ñii ñëpp ñu bari fekke ko ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët keroo bañ koy xalaat di ko taxawal dara luñ mën a lim ci ay maanaam xaalis bu teew amu fa woon waaye pas-pas bu dëgër moo fa nekkoon ak waaxu jëm ci ndigal tey dem na ba mat ba mel nii mu mel tey waxuma la mu nekk sagub lislaam waaye murit yëpp ñu ngi koy sigarewoo jullit ñëpp ñu ngi koy sigarewoo loolu nag dañ jàpp ne jaadu na fii ñu nekk ci Ndar waxoon naa ko fi ci benn jotaay xel yëpp dafa daj kero bi ñu ubbee Masaalik ñu ne Sëriñ Tuubaa day dégg nañ ñu mu nettali ne ba mu nekkee ca géej ga ni ko jaamu yàlla yittee la woon tubaab yi doon ko fitnaal ci bëgg koo xañ fu mu jaamoo yàlla saa su defaree barabam ba war faa jaamoo yàlla su ñëwee bëgg faa jaamu yàlla dana fa fekk ñu def fa loo xam ne maanaam bala koo setal pour mën a jaamu yàlla su yeexee sax waxtu wi mën na sori àggoon na ci léeg-léeg muy jullee ci kaw lalam ngir bañ a faat waxtu
te yooyu yëpp moo ko doon setalal boppam ba mu demee ba mu wóor ko nekk mënatul a génn di def ci yu mel noonu mu dem ut ay bant samp ko fa muy jullee ngir jàpp ne bu ko fa defee ku ñëwati da nga ko fekk benn mihrab boo xam ne bant bii dana wax ak yow ngir fii moom da nga xam ne fii moom amoo fa accès dégg ngeen la ca xew lépp ba mu ca xewee ca bant ya duñ ci sori mu nekk benn doomu ndar bu fa nekkoon bu ñuy wax yëlli sëy nekkoon fa ca jamono jooja moo nekkoon ak tubaab bi ca ña sempoon bant ya di xulóog ñoom ba jant bi sox ngir wan ko ne ku Ahmadou Bamba mii jote wut ak yéen dara jullikaayam bii itam yàqul ci seen barab bi dara loolu war naa nekk bind ci ñun ñeenti bantam yooyu itam suñ borom tabaaraka wa taala faye ko ci ay juma ñu gis ne def na juma ci njaareem ci ak nekkam ak njabootam defal nañ ko juma ca Touba moom Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak njaboot gam àndaloon ba ci Cheikh Mamadou Fadil mi ko ubbi waaye kon buñ demee ba xel yëpp daj ne war nañoo def juma ju rëy ca Ndar yeesale ko juma ja fa nekkoon ñun ñëpp war nañoo daw góorgóorlu maanaam fas yéene loolu taxaw te yemb ci suñuy jëmm loolu bépp taalibe murit bu yeewoo ci dëkk bi rek war nga koo bàyyi xel tey ñu xam ne liggéeyal Serigne Touba moom fajuk aajolo saahiran wa baatinan waq di xawaay jël si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraam loolu moom lu leer te lii dafa fees dell ak liggéeyal Serigne Touba su loolu jàllee it ñu jeexale kàddu yi ñun taalibe murit yi di déglu ndigal Serigne Touba akum njàngale waaw Serigne bi dañoo digaloon nañu yéen taalibe yu murid yi fépp fu ngeen fekk boroom xam-xam fépp fu ngeen fekk waaju baax na ngeen ko siyaara te ñaqal ko muy ngeen liggéeyal ko te na ngeen sàkku seen ñaan te na ngeen sàkku ci ñoom barke bis bu ngeen ko defee jub bi alxuraan di wax da ngeen daje ak moom kon ñun taalibe yu murid dañoo am sas ci bépp liggéeyu suñu borom bu ñu fekk ci kaw suuf bépp boroom xam-xam bu ñu fekk ci kaw suuf bépp waaju baax bi bu ñu fekk ci kaw suuf ñu jëflanteeg moom la ñu Sëriñ Tuubaa digal ci moom wasur xiyaaral ulama wa saalihin waqdimhum lillaahi jalla kullahin nee na bu ngeen leen di liggéeyal nag def leen ko te yàlla tax te bu ngeen koy defit ngeen ko def ci jamono yépp amul joxe woon naa ko daaw kon ren duma ko joxe woon naa ko weer yu weesu kon jërut ma di ko joxe waqdimhum lillaahi jalla kullahin la wax jamono yépp bu ngeen paree ca loolu ngeen sàkku seen ñaan te sàkku ci ñoom barke ndax ñoom bu ngeen leen màggalee tàbbal seenu ñaq ci seeni liggéey na ngeen xam ne seen borom tabaaraka wa taala ngeen màggal loolu Serigne Touba digaloon nañu ko Serigne Touba nag ñu daaneele ko dañoo wax ci boppam lu dal suñu xel lu war a yokk suñu fit lu war a yokk suñu góorgóorlu mooy moom yëmul rek ci wooñu naan ñu kaay leen ngeen defal ma nàngam yëmul rek ci wooñu ci ab liggéeyam naan def leen ko ndax nàngam moom dafa jël engagement wu boppam daat ne suñ borom moo def ci sama jëmm ji comme ni ko Cheikh Bamba si la waxee woon ci benn bayit ma yàlla wattul ma ci sama jëmm ji loo xam ne xajul ma di ko def ci ay kàggu kon nañ xam ne xasida yi Serigne Touba yi mu bind bàyyil ñu ko fi Serigne Touba ëpp na xasida yi ndax moo ko wax li ko yàlla defal ci jëmmam it xajul ci xasida yi moom nañ jàpp ne ab tibb la bu ñu sëriñ bi tibbal ca la ko yàlla defal xëpp ñu ko mu ëpp ñu nag xasida yi ëpp ñu fuuf waaye yéene nañu lu ëpp lim ñu defal ci xasida yi loolu moo waral mu wax ñu ne xafistuma siina xandi dafa tiri wattu naa lu ëpp ñu di ko bind ci ay kàggu kon falaa takun xan xidmat yi bi faatiri kon na nga góorgóorlu ci liggéeyal ma ba bul yam ci jàng samay xasida rek ci bañ maa liggéeyal kon jàng xasida yi nañ ko boole ak di génne addiya yi di ko joxe di ñaq tam di def ci sëriñ bi ndax ñi raw ñëpp ci loolu lañ rawe sëriñ bi waxoon na lool kon loolu doy na sëkk ci ne dañoo war a góorgóorlu bu baax Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne waxaale nañ ci jotaay bi ne bis bii bis buñ koy fàttaliku la ñu daanee la ko moom dong ne ko jàkk doy na maanaam war a fees dell ci ak taalibe ne ko jàkk rek su ma nee ne ko jàkk nag nataalam ak xalaat jëmmam ak xalaat ay jaar-jaaram ak déglu ay waxam ak ay kàddoom ak gis ñum defar ak ñépp ci jàkkam la bokk ndax lépp ci yëfam la bokk muy jëmm joo xam ne ni mu fi mujjee ci njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoom la ñuy askanale Serigne Touba di seen waajur noonu la wane maanaam lu yéeme ci liggéeyu Serigne Touba bi
defar ay nit def ci ñoom loo xam ne ba tey jii jamono ñu ngi koy puugarewoo waaye wane it ci lislaam loo xam ne ba tey jii lislaam ci boppam mi ngi koy sigarewoo li mu tabax ci ay jàkka tabax ko ci ay juma ci yoo xam ne xamul sax fu mu nekk lépp bind la doon joxe ci ni ñu war a liggéeyale Serigne Touba taxawaay bi mu amoon ci diine ji amoon ko ci njabootug lislaam bi amoon ko ci mag ñi amoon ko ci ndaw ñi loolu war naa wane ci ñun ci lim ñu doon jàngal ci buñ koy fàttaliku ku baax la woon xamees na ko naam doomi Serigne Touba la woon xamees na ko naam ku ragal yàlla la woon xamees na ko naam ku mën a jaamu yàlla la woon xamees na ko naam waaye li gën ci ñun ci suñ digganteeg moom ñu roy ko ci ay doxalinam roy ko ci ay jikkoom dégg ay njàngaleem te jéem koo jëfe taxawaay bi mu amoon ci tuut tànk yi ak yitti juré jim ci defoon ak nangu gi mu nangu woon ci képp ku ko ci daan jàppale loo bëgg mu defal la ko loolu war naa nekk bind bu rëy ci ñun ci suñ digganteeg moom mu nekkoon koo xam ne nag na Sëriñ Tuubaa doon jooyee gaa yu baax ya bay wax naan xuqal bu kaaw xalaa saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati ñun ñëpp noonu la ñu war a jooyee sang boobu muy Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ngir taxawaay bu rëy bi mu amoon ci diine ji amoon ko ci biir liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi waaye nag nampatal gim nampataloon murit yi ci xasida yi nampatal gim nampataloon murit yi ci xasida yi nampatal tam murit yëpp ci ñuy ñaqal Sëriñ Tuubaa ndax bi mu ñëwee dafa jël ndaw ñi yóbbu leen ci daara yi sol ci ñoom alxuraan ak xasida xiirtal ñi toll ci maanaam jamono ñuy saxal ay cant di jàng ay xasida waaye xotti leen ab àll tam ngir ñuy ñëw di fa ñaqal Sëriñ Tuubaa ngir ñu mën a jariñu ci moom te mooy fu mel ne Xelkom ak yeneen daara yi kooku faw ñu fàttaliku ko ci jëf yu rëy yooyu mu daan def faw ñu jooy ko it ni Sëriñ Tuubaa doon jooyee gaa yu baax yooyu ndax mboolem jikko yi Sëriñ Tuubaa wax ci xuqa yépp askane la ko gaa yu baax yooyu ba mu wax ne dama koy jooy benn jikko bu mu ci yëkkati da ngay fekk Cheikh Saliou Mbacké da la peese ko del kon yey na ci ñun ñu jooy ko ci jikko yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon jooyee gaa yu baax yooyu ndax ni suufi juróom-ñaar ak asamaan yi juróom-ñaar doon jooyee gaa yu baax yooyu ba Sëriñ Tuubaa di ko seede ci xuqal bu kaw noonu la asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar di jooyee Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu appi alayhim wa arju fi bukaayi xadan rilwaanu man fiihi xaaboo bil xalaawaat Sëriñ Tuubaa yaakaar gi mu amoon ci jooy ñooñu ne bu leen jooyee yàlla dana ko ci defal ngërëm noonu lañ amee ci yaakaar ne buñ fàttali ko Cheikh Saliou Mbacké ci bis bi jooy ko ci fàttali ko ci ñu nit ngërëm loolu yi Sëriñ Tuubaa doon yaakaar gi toll noonu lañ am ci jooy yi ñuy jooy Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu dafa waxoon ne tappil ay layaali xalayhim wa suhuuru maha mislal xas yi bi wajdin wal xuduwaati loolu mooy lan guddi yi ak weer yi ak suba yi ak ngoon yi yépp ñu ngi jooy gaa yu baax Cheikh Saliou Mbacké di wóor nañu ne weer yi ko fi bàyyi woon dem biñ delsiwaatee fekkuñu ko ci kaw suuf ñoom ñëpp yëkkat nañ nattable wuñ ne bis yi ko fi bàyyi woon dem bi ayu bis bi delsiwaatee mu wóor leen ne Cheikh Saliou Mbacké nekkatul ci kaw suuf ci saayir ñoom ñëpp seeni rangooñ yëkkat nañ jooy bëccëg yi ko fi bàyyi woon dem ak guddi yi ko fi bàyyi woon dem ba waxtu wi delsee ñu delsiwaat yëg ne Cheikh Saliou Mbacké nekkatul ci kaw suuf ñoom ñëpp jooy nañ ko kon yaay na ci ñun taalibe yi ñu jooy Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu waaye jooye ko ci fàttaliku ay jikkoom ak yi taxawaayam ci yitte yu kawe ak yéene jaam ñëpp yërmande suñ borom comme ni mu ko daan waxee daan wax ne ku dul yàlla saa borom mi ma bind ëpp ma yërmande ci jaam kooku nag nit ñi yëgee taxawaayam mooy ñu góorgóorlu ci xasidaam yi waaye roye ko ca nam daan liggéeyale waajuram wa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul roye ko it ci nam amee woon ak taalibe ca magam yu baax yi ko fi jiitu woon roye ko it ci nim daan toroxloo ci diggam ak boroomam waaye roye ko it ci nim fonke woon lislaam ak nim noon jaamoo boroomam tabaaraka wa taala mu mel ne ñi ngi jéglu ci guddal gi di jéglu it suñ kilifa yi di wax ne ñun taalibe yi ñi ngi seereel sëriñ si ne suñ yaakaar génnul Sëriñ Tuubaa maa koy waxaaleel ko ñiñ bokkal jotaay bi ñépp ndax maa yor kàddu gi ñi ngi seereel sëriñ bi di yeesalaat sunu taalibe
di feddli sunu njébbal ci moom sëriñ Hamidou ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ko wax ne la mag ña jaayante woon ak sëriñ Touba moo nekk ci ñun te moom lañ fas yéenee jëflante ak moom loolu nag suñ ko waxee ngalawaay rikkawaay nañ fexe ba suñuy taxawaay ak suñuy doxin wane loolu danañ topp ci ginnaawam fas yéene ko gunge ci liggéey bii nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fii Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko jël teg ko ci loxoom ba pare wax ne am na ci moom yaakaar jooju Cheikh Mouhamadoul Mountakha am ci moom ñun ñëpp yàlla nañ ci dugg ci biiram te la ñu ciy dugal mooy kenn ku nekk fas yéenee dugal sa bopp ci yaakaar jooju te mooy nga fas yéenee ànd ak moom ci liggéey boobu di ko guddil di ko bëccëgal di ko subaal di ko ngoonal maam di guddil liggéey bi di ko bëccëgal di ko subaal di ko ngoonal bépp taalibe murit boo ne fi jàkk saa soo ko waxee loo xam ne day wane ne ak taalibeem da nga ko bëgg a woyefal mën na laa jox bakkanam ngir fi ko Sëriñ Tuubaa toll loolu nag damay wax ne ci jëf rek lañ ko war a mën a wane ñu daaneel fañ doon tabaxi jumaay njaareem moo gënoon a jafe fuuf ci waxtu wi ñu nekk booba xaalis bariwutoon bu amoon it bariwut waaye ngor ak jom ak fit dafa feesoon dell ci ñi fi nekkoon ñaar fukki dërëm ak juróom ñett lañ doon laaj moo ne dañ koo joxe woon de bañ naan doy na te moo ne tey la taalibe yi gën a bari tey la xaalis gën a bari kon mbokk yi lu xew tey la taalibe yi gën a bari tey la xaalis gën a bari kon war nañoo laaj suñu bopp lu xew nañ laaj lu xew ca jumaay njaareem ji bañ koy taxawalee gis nañ ne nit ñi dañoo àggoon ci di yanu ji ay doj ñu di ko yatt di ko tabaxi jumaay njaareem ji ngir liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi jumaay Tuubaa ji biñ koy taxawal dégg ngeen histoire bi doy na sëkk ci niñ ko déggee galgal bu nekk def nañ ko ngir bañ mu am waaye yittee mag ña àggoon na ci ñu wax Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim ne ko demal ci nasaraan bi lépp lu ñu la wax rek neel waaw mën naa ko bul sax xalaat boo agsi fii ñu xool nuñ koy defee moo ne mag ñooñe de noonu loolu ñu waxoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim ñun loolu rek la ñu war a wax Sëñ Amidou dañ ne ko woon demal lu ñu la wax rek neel waaw mën naa ko soo ñëwee fii ñu xool nuñ koy defee moo ne condition yi ñu tegoon de lu diis la woon waaye la Cheikh Mouhamadoul Moustapha la ñu waxoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha ne ko boo demee wax ko nasaraan bi moom def na ko waaye ñoom taalibe yi itam de la ñu waxoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim def nañ ko mooy galgal bu ci nasaraan bi tegoon rek ci ay sart bi ñu agsee dañ koo séddoo ku nekk ne may def nangam ñi koy liggéey ay minebar la ñuy doon yoo xam ne dañ leen di fay journée yàpp la ñuy lekk diw lañ koy toggee ceeb lañ koy sóoree ca jamono boobu kenn amu ko woon ña fa gënoon a am teraanga dañ daan wax ne ñam bi la ñuy roti mu nekk seen teraanga waaye amuñu woon xaalis waaye teewul moo ne sart yooyu yëpp fexe nañ ba respecté ko ndax sëñ Mandumbe jaar na fee ak maam Cheikh Issa Diène ne ñun ñoo sasoo ceeb bi maam Cheikh Anta jaar fee ne ñaari nag par bis maa ko sasoo maam Cheikh Rafal Babul Mouride ne jaar fee ne maanaam nombre personne bi ñu laaj mën naa cee joxe 700 personnes ñu ne ko déedéet da ngay jël 500 personnes yi bàyyi ñu séddoo li ci des mais teewul de loola délai bi ñu leen joxoon ñoom def nañ ko te benn bëgg lañ amoon muy ngërëmal Serigne Touba te moo ne ñun taalibe yëpp benn bëgg boobu lañ am muy ngërëmal Serigne Touba kon nañ gën a yokk góorgóorlu gi yokk taxawaay bi daw songi ngërëmal Serigne Touba ci ndigal lim ñu jox ñu tëj rek ci wax ne la Serigne Bay Jaxate waxoon ku dof bay ndamoo baayam baa ndeyam nee na dofal bay ndamoo yow Serigne Bekk am képp ku jóg di xëntewoo ndamoo ay waajuram yow dawal ndamoo Serigne bi bis boo amee ngërëmul Serigne bi da nga am loo mën a taxawee sa waajur ba defal leen li nga bëgg loolu Serigne Bay Jaxate wax na ko ci bayit yu bari mu ne ku dof bay fexee xam alal jeek am dofal bay fexee xam Serigne Bekk am ku jug dem di wuti alal yow jugal di wuti Serigne bi rek ku dof bay fabug jur di boolee ka yor muy di dajale pour am alal dofal bay fabug jur di tàbbal këram muy dofal bay foog alal kon di tàbbal ci kër Serigne Touba moo tax la Serigne Bay Jaxate waxoon ñu koy faral di daaneele suñuy wax moom la ñuy wax rek ngërëmal Serigne Touba daal moom lañ bëgg na ko mag ña bëggee woon la ko mayoon mag ña it ba léegi mi ngi fi muy ndigal nag saa su jibee li warub taalibe mooy mu daw jëm ca am nañ kilifa gu mat kilifa am barab bu mat barab
am ndigal lu mat ndigal li des nag mooy ñu songu ndigal li ak nuñ ko mën a mane nag te xam ne la koy mottali Sëriñ Tuubaa la ak boroomam fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral xilmi wa diin walastu arjo wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxni wa yunjini Sëriñ Tuubaa waxoon na boppam foofu bu yàgg moom doyloo na bopp boroomam yaakaar na ko dëgmal na ko woote na jëm ca nañ fa wuti ko kenn ku nekk loo yor yanu ko daw uti sëriñ bi danaa la gàttanu ci ndimbalam ak yërmandeem tàbbalal la ko ci biiram nga bokk ci ñoñam te loolu doy na sëkk tawfeex moo tax la sëriñ Bay Jaxate waxoon ne képp ku ngeen gis muy xëy di ut ku muy neexal ngir bëgg ngërëmam yow nee na xëyal di neexal sëriñ Touba te mokk ko yow bis boo amee ngërëmal sëriñ Touba am sa mébét am barke am képp nit am lépp farfalu nee na moo tax bàyyi lépp jóg wuti ngërëmi sëriñ Touba nee na bis boo amee ngërëmi sëriñ Touba nee na moo leen mébét yi nga bëgg yépp day jóg wut si la te loolu moom la ñuy sàkku moom la ñuy ut moom la mag ña amoon moom la ñuy sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ñu ko waaye ñu góorgóorlu comme ni ñu ko sëriñ bi digale ak ni ko sëriñ bi bëggee ci ñun fonk xaside yi nii ñu koy defee di faral di baril jotaay yi nii ñu ko doxale waaye booleeg nag xam ne am nañ ndigal ci liggéeyu jumaa ji ñun ñëpp ñu def ko suñ yitte ñaan suñ borom gàttanuñu ci ak tawfeexam bañ man koo mottali ci loxol sëriñ Amidou mu jébbal ko sëriñ Mamadul Muntaxa mu ñëw fii ànd ko ak ñun ñu bége ko loolu ñun murid yëpp moom la ñuy ñaan te sunu taxawaay dong lay xaar ci liggéey bi kon ñi ngi wàcce foofu kàddu yi di am mbégte bu baax di sant nag mbooleem daayira yi ak daara yi ak mbooleem mbokki taalibe yi ndax jotaay bi ku ko gis nii mu mel ci taaru ak dal ak jub ak sell maanaam dangay du la jox lu dul rek maanaam ñu ne ñoo xam ne dañ ne sojjat rek nekk ca péyu suñu borom ba tabaaraka wa taala te loolu xaside yi ñoo koy def suñu borom dafa lay tawféex nag ñu ne dañuy daje ci benn barab boobu suñu borom la ñan lañ fa nekkal njabootug Sëriñ Tuubaa lan fay def dañuy jàng alxuraan ak xasida ndaw barab bu sedd xol ndaw jëf ju dal xel ndaw yaakaar ju takku loolu jar na di ko taxawe ci jamono bu nekk kon ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey bii jiitu ñu fi nag lu jiitu ñuy ñëw melal barab bi ba mel nii mu mel waajal ko ba mel nii mu mel ba ñun ñëpp bu ñëwee ñu mën fee nekkee anam gii ñu fi nekk te li tax lu mel nii am solo te baax jàng nañ fi li muy alxuraan jàng fi li muy xasida soññee fi ci ay kàddu ay nit yàlla teew fi suñ sëriñ si ay borom xam-xam teew fi ni ko sëriñ Masod waxee te moo ne day yooyu benn bu ci nekk yiwu rëy ci nekk ndax toog sa néeg jàng xasida baax na lool naam waaye yëmut ak ñëw fekke jotaay bu toll nii jàng fi génn xasida mbooleem lu fi ñëpp def moom la ñëpp am lim boobu moom la ñëpp di am tayit ulaayikal xawma laa yasqaa jalisuhumoo is yaksiboonal muridina sahaadaat am na ci biir ñu toog fii jëlale naa sañu Amidou moom waxuma ko waaye gis ngeen yéen taalibe yii am na ñu nekk ci seen biir ñoo xam ne ku toogaaleeg ñoom suñ borom defal la ak texee di goo xam ne du too texee ak texe goo xam ne du too texee loolu moom leer nañu nañ te taalibe boobu lay tax mu man koo am mi ngi ko jëlee ci mbindum Sëriñ Tuubaa mi muy jëfandikoo loolu moom leer nañu nañ looloo taxoon Sëriñ Tuubaa waxoon ne tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat looloo waral taalibe bu nekk da ngay xëntewoo di sàkku ngërëmal sa moroomub taalibe da ngay xëntewoo di nangoo ñaqal sa moroomub taalibe waaye da ngay yëkkati cofeel tam di ko jëmee ci sa moroomub taalibe ngir li sëriñ bi digee ci bayit woowu nga mën koo am kon jëlale naa njabootuk Sëriñ Tuubaa gi jëlale naa borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñuy laabire ci mbindum si Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul kon ne taalibe bu nekk yeesal ab taxawaayam digganteem ak moroomum taalibeem te xam ne li sëriñ bi santaane ci diggante taalibe bu nekk ak moroomam sant ñu ko ñun taalibe yi ci suñ diggante ak jullit bu nekk mooy kenn ku nekk jàpp ne lala suñ borom tabaaraka wa taala di rafaatale ci liggéeyu sëñ bii nga dajeel bokk ak moom liggéey bii moom la ko jox mu nekk ab yóbbante ci yow da nga koo war a neexal sàkku ci moom ngërëm ngir loola nga mën caa gaaw a jot loolu moo waral anam gii ñu ñuy gise ak melokaan yi ñu daaneele ko rek jéggulu ci waxtu wi sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mas naa woo sëriñ ma Bànji Njaay ci njaarim
ki ñaar fukki fan yi mujj ci weeru Tabaski ba mu ñëw mu ne ko lii de ba ma ko bëggee yàgg na lool waaye damay ko xaw a xam tey nag ma bëgg lu xat ci jant bi ñu waxtaane ko ma wax la lu bari ci sunuy jaar-jaar daat ne ko ndax xam nga yéen taalibe yi fan laa ànde ak yéen mu ne ko Mbàkke buñ ko mënee xam di bëgg nañ ko mu ne maa ngi ànd ak yéen cee yow ma alastu keroog ba ko suñ borom waxee nee na boobu laa àndee woon ak yéen nee na suñ borom tabaaraka wa taala bi mu bindee jaam ñépp bind seen ruu yi da koo jal mu nekk benn angaar bu mag nee na mu tiim di ko xool ay junni at amu ci soxla ba benn bis mu xool ci benn ruu boo xam ne moom moo ko ci gën a sopp nee na mu rocci ruu booba may ko ak dégg akum gis akum xel ci jal nga xam ne ñun ñi toog ñëpp ak ñi gëneegul jamono suñ ruu yi ma nga woon ca jal booba ak ñi ñu jiitu woon ci kaw suuf ndax ruu yëpp yàlla da ko bindandoo def ko mu nekk benn jal mu tiim ko di ko xool ci coobareem ba mu neex ko li jal bi di bari mu doon xool ci benn ruu mu rocc ko ci coobareem may ko lim ko may daat ne ko xam nga li ma la may lumu mu ne ko déedéet mu ne ko mën a sa borom mu ne ko mu ne ko dafa am baat bu muy bëgg a wax boo xam ne dama bëgg bu ma ko waxee digal naa la nga wax bale daal di bàyyiwaat ruuga mu delluwaat ci biir ruu yi ruu googa mooy ruu yonent bu tedd bi muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom foofu la gën a jaam ñëpp nag ba ko yàlla di tànn boobu ñun ñëpp ay ruu kese lañ foofu la gën a jaam ñëpp njëkkut a gane jamono waaye moo gën ci jaam ñi foofu la ko yàlla tànne waaye li ñu nee na Sëriñ Tuubaa nee na may itam comme man la yonent bi tànnoon ca ruuya mayit ma jóg taxaw ne ko balee kon Sëriñ Tuubaa tam ba muy wax naan mulkul xali baaxil xadim jaxalani asna xadim liman lahu fadlun yadoom wasaanani fii xidami foofu nga koy mën a dégg nguurug suñu borom gu màgg ga mulkul xali baaxil xadim nee na jaxalani asna xadim nee na moo ma def ma jiitu loolu nag liman lahu fadlun yadoom ngëneel la du ak njàmbaar ni yonent bi amee ngëneel ci nekk ngeen ji mbindéef li la Sëriñ Tuubaa amee ngëneel ci jiitu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na nag bi suñ borom dellusiwaatee nag di may ruu yi lim mayoon ñooñu ba ruu yëpp am loolu dafa woo yonent bi ne ko yow laa njëkkoon a tànn mu ne ko waaw mu ne ko demal ci jal bi nga tànn say ànd kon ci biir ruu yi jaam yi yonent bi ñëw tànn ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas nee na ba mu waxee loolu mu ne ba nga waxee balee ana ku ca toppoon Sëriñ Tuubaa nee na ma jóg ne ko man mii maa ci toppoon mu ne ko demal yow it ci jal bi nga tànn say ànd Sëriñ Tuubaa nee na nag foofu laa bette ñépp nag ndax dañoo yaakaaroon ne ca jal ba laa jëm nee na man ma ne fa ñukk jal ba dem ca la yonent ba wax tedd ba alayhi salaatu wasalaam tànn ma tànn leen ci yéen murid yii nee na looloo waral seen melokaan yii ba ngeen di yéemu ku leen gis yéem leen waaye yu xuusoo ya xaas wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf